gépp am lee ko sëriñ Moustapha mi kilifa gi ak mboolem njabootu Cheikh Bara Gueye gépp waaye rawatina ñi mu àndal ñëw ci jotaay bi di sëriñ Alhaaji Muudu Gueye ak sëriñ Maam Bara Gueye ak sëriñ Maam Bara Gueye Njuufeen ak njabootu Cheikh Bara Gueye xarifal gépp sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi kilifay kër gi tuddee sëñ Cheikh Ndaam Ndaw ak sëriñ Moussa Ndaw sëriñ bi yóbbante leen nuyoo sa seen kilifa yooye di sëñ Abdou Khadir Ndaw ak sëñ Mourou Boussa Ndaw ak sëñ Omar Ndaw ak njabootu Baye Mbay Ndaw gépp sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu soxna yi ci kër gi bu ci jiitalee soxna Njaay dana yóbbaale ñëpp ak mbooleem soxna yi ci dëkk bi yëpp waaye di nuyu njaboot gi rawatina sëñ Mourou Boussa Ndaw mi nga xam ni moo amal bis bii nga xam ni ku di taalibe war na la ku di jullitit war na la boo xamee dara ci jëmm joojee muy fàttaliku di sëriñ Touba Cheikh Salif Mbacke Xaadimu Rasuul sëriñ bi ne mi ngi sant bu baax a baax ci bis bu am solo bii nga xam ni muudu mii ko woote day ak taal bi rekk a ko ñor loola nag day lu mu jëlee ci baayam ak ci maamam la sëñ Cheikh Law Set doon wax ni nun waa nga yeen bu fekkan nooy muhajirin yéenay sunu waa lansaar muhajirin mooy ñu ànd nag yonent ba gàddaaye Màkka dem Madina waa lansaar mooy ñu leen teeru dalal leen kon bi sëñ Bara Gueye jógee ci ndigalul Cheikhul Khadim ñu ko demal sa garab ya sa njañ ya danaa sàkk sama ñooñ boole ko yow barab ba mooy fii mu jaar ay jaarwaay ba ak ci fii seen maam ànd ak moom liggéeyu sëñ Tuubaa boobu ya mu fi indi loola di dox di rafet di matale ba ci jëmm ji mujj na doon jëwriñ sëñ Cheikh Law Set fii di Baye Mbay Ndaw nga xam ne histoire di fàtte mukk waaye loolee mu sumban moom Baye Mbay Ndaw kat bi mu fi bàyyi ko ay Baye Mbay Ndaw yu bari nag la fi bàyyi kenn ku ne ci njabootam ji taxaw nga ab taxawaayam ci bëgg lu baax ci gëm sëñ Tuubaa ci dunduk taal bi ci bëgg Cheikh Bara Gueye bañ koo jaawaleeg lenn tàmbalee sëñ Cheikh Akbar ma jëkk a wóotu ba sëñ Cheikh Law Set mujj ci njabootam gi seenu taxawaay ku ne gis na ko sëriñ bii seereel na leen fii ci aw xew cër yu baree bari yu ngeen maase jox ko waa Ngayeen te benn bu ngeen say man mu doy waaye seenu xër ci lu baax ak seenu ñàkk sago ci waa Ngayeen tax na ngeen doxe noone sunu wayjur wii fi mujjandi wayjuru sëñ Moussa Ndaw di soxna Faati Gueye ku ne miinan na ko man mii bi may tàmbali ñëw jeng sa doog a toogu sëriñ Saaliwu man mii la sëñ bi daa jox kaasu kafe naa ma yóbbul ko mu daa tame wanagu sëriñ bii takk ndiggam fajar bu ne mosu koo jénnal ba ni mu tëlee ba ni mu fi bàyyi ko kon loola cosaan la loo xam ni ci ñaari wayjur yëpp muy Baye Mbay Ndaw ba soxna suus ba ci soxna tu siise ñoom ñëpp miinan nañ leen ci ak ñin ko àndal ñëpp rek miinan nañ leen ci waaw soxna màggat Lo waaw kañ wayjuru sëñ Cheikh Ndaam ni soxna màggat Ndooy waaw ñoom ñëpp miinan nañ leen ñu ànd ak seen kilifa gu baax ga di liggéeyal Cheikh Bara Gueye xarifaal kon nag sëñ Mour boo defee lii wàcc nga ndax ka doon tagg sëñ Basiiru kët ba dem kokki dañuy donoo gën a dëgër fa kokki kon gannaaw lii moom say maam la see nekk nag say maamaat ba sa baay yi nga ne ci kon santal suñ borom bu baax moo tax njaboot gi ànd kook yow rawat na sëñ Xaarim mi nga xam tey mooy sa wasila te nga yëgalan ko bis bi ba mu jox la ci ndigal mu ñëw ànd kook yow jëmmi sëriñ bii ñëw rek jar na tànt bii bokkam yu baax yi mu feggool kenn ku ne ci ñoom jar na loolu yi te bu yabalan ndaw lu mu yabalit ñu jàppe ko jëmmam waaye ñoom ñëpp maase nan bi ñuy ñëw la sëñ wax ni sëñ Moustapha ñoo bokk ne fi kaam muy sëñ Àllaaji mi kon ñoom ñëpp rek taxaw nan taxawaay boo xam ni wuutewul ak Baye Mbay Ndaw a fi ne kon nag sant nan bu baax a baax mu mel ni jëmm jooju nga xam ne moom ngay fàttaliku di ko sant di sëriñ Saalihu Mbàkke nga xam ne yow de ku jaxasoog yow xam ne amoo sago sëriñ Saalihu loolu nag yaakaar naa du jaxasoog saayir boo xam ne danoo bokkan ci donga yi ko jox wala da nga koo gis ay yoon wala nangam loolu yëg-yëgub ruu la
loolu tawféex la joo am ci sëriñ bi ndax sëriñ Saaliw moom bokk na ci jagle gi ko Cheikhul Khadim jagleel ci yoon wi muy jàng ak yar ak tërbiya jàng ak yar ak tërbiya ci la ko ñépp xam ba muy sanc daaray got wax na ni booba ñaar fukki atam matul kon loolu ndaw lu ne war nga saa bàyyi xel fukki at ak juróom-ñett am nañu wax ni ci la sanc daaray got di fi liggéey bu rëy ba bi Alaaji Fàllu eggale jumaa ji ginnaaw sëñ Muudu Mustafaa nga xam ne jumaa ji naal wi la sëñ Muudu Mustafaa fondement ba mu jóg ba seenaas bi fenêtre yi génn ñu tàmbali ñeenti sooroor yu ndaw yi ci la sëñ Muudu Mustafaa wàccu liggéey Alaaji Fàlloo ko eggale sooroor bu mag bii sëñ Fàlloo ko fondement moom ba raase ko ba eggale ko ba mat juróom-ñett fukki meetar ak juróom-ñaar tureel ba sa mujj Alaaji Fàlloo ko tegal boppam sa kaw moo aw ci escalier bi ba teg ko ci loxo boppam sooroor bu mag bi sëñ Fàlloo ko fondement boppam waaye dañuy wax ni sëriñ Saalihu Mbàkke la ko sédde woon financement bi sëñ Fall la ko sédde woon sëriñ Saalihu sëriñ bi waxoon mag ñi ni leen yar ak tërbiya moom jagleel na ko sëriñ Saalih loola tax na mu ràññ ko lool njabootu ku tedd ki ñu ni wooye waa barsàq nga xam ne ñoo meññ njabootam gii wax na ni sëriñ Saliou moo leen féete woowoon ci digalal sëñ Muudu Mustafaa ba ci jamono yi sëñ Abdou Lahad ba ci ñi fi mujj ñépp sëriñ Saliou di leen taxaw mbooleem magam yi ko jiitu ñépp seereel ko ndax sëñ Tuubaa mbiram day lu doy waate naqaree xam ndax daa waxoon sëñ Muudu Mustafaa ak sëñ Fallu ak sëñ Masamba ak sëñ Mor Roqee bu sa Jolof ni leen man de du ma bàyyi kenn du ma magi kenn du ma ndijaay kenn sëñ Fallu ak sëñ Muudu saa xam ne ñoo moom lee sëñ Masamba may rakk xam ne moo moom lële sëñ Mor Roqee ma di jarbaat xam ne moom lee mu ne nag li fi ne mooy jaayante jébbalu rek daldi loola moo waral sëñ Fallu nee na kenn ku ne daldi raam foofee jaay ko sëñ jureen jënde ko ak taalibe sëñ Fall ne moo jëkk a def loolu ba bind aw kayit jox ko ña sa des ñëpp toppandoo ko sa loola ginnaaw ba waxee nag ni man duma bàyyi kenn ba ñëpp jaayante mu delluwaat waxaat sa njaareem ni Saaliw ñoom sama dooma mbirum sëñ Tuubaa nag day lu bët ne te doy waar moo waral te yàlla moom ku la ko gën a jige rek gën la see ñàkk solo yàlla kenn du ko doyal mooy jige Cheikhul Khadim moo tax sëñ Muudu Mustafaa la muy doon taawub sëriñ bi nga xam ne sëñ Cheikh Gaynde Fatma mi di taawam sax mu ëpp sëñ Saaliw ay at waaye teewul sëñ Muudu ni ko am na lu ma bëgg si yow de boo ma ko nangalooy ma jox la sama kër ga sa mbuur sëriñ bi ni ko la mu ni ko damaa bëgg a wax ni maa ak yow ñoo bokk baay nangul mañ rek ñoo bokk baay wax na ni sëriñ Saaliw daa ñëw diisoo seeg wooy juróom soxna Faat Jaxate wax ko mu ni ko lool kay nangul ko booba sëñ bi sa tuut tànk la mu ni ko sa laahu ñoo bokk baay ci la ko jox kër gii si mbuur loolu lu wér la kon ay magam yépp yàgg nañ koo joxoñ bi sëriñ bi nekkee njaareem daa mos di jàll wax na ni am nañu wax ni sëñ bi day julli muy jàll Cheikh Issa Jenn di ko téye booba tuut tànk la dëlagul jàng moom sëriñ Saalih sëñ Tuubaa sëlma ni ko Issa xanaa xamoo ni kii saa dooma xamoo ni saa dooma jooju tax na sëñ Issa Jenn dal di dind ab junni jox ko jooj jamono ni ko nag warlu naa fu ma la gisate rek ñu amee naa la junni ci li ko sëñ Tuubaa ni Saaliw moom mi sama dooma kon Cheikh Saalih Mbàkke kenn de moom boroomu jagle la si biir yoonu Cheikhul Khadim mi sëriñ Saaliwu si dafa nettali ne mos naa ne si njoowaan si kër gii fi jumaa ji moom sëriñ Saaliw takk ndeeru jumaa jaa ngi tiim këram sëriñ Saaliw ne si njoowaan gi di joow ba yàgg sa laaw xool tabaxu yàlla néegu yàlla ba toll nii te sa laaw ñu ma ko séqal maa si gën di bi yaafus sëñ Saaliw si ni ko moom Mbàkke da ngaa fàttale la sëñ Fall waxoon at ma ngi ko yóbboo camion gerte ba sa ndindee mu ni ko lu mu doon mu ni ko ban demee daa am limub xaalis boo ko nuyuwaale sëñ Fallu di yéem loolee nga ne ko sa laaw lii de am nuyoo la waaye addiya ji ma tax a jóg mu ngi ci buntu kër bi ba sëñ Fallu génn ba gis camion gerte bi ak sëñ Saaliw ne ay atam nuyoo jooj jamono keroog la ko sëñ Fall ni ko waa ji néegub yàlla bii nu sëñ Bàmba matériel bu fekkan mbaar la kat kenn ku mag gi si digg bi yaa ko yor waay boo ko nee recette mu ni ma bax sëñ Saaliw daa daroo kaala gi tuur ay xéewal siyaar na sëñ Fallu si ndindeet ba muy dem sëñ Fall dal di jóg daal di koy taaj daal di waa ji mag am koo fa ngee dem am kublaana nga lee dem waay am koo fa ngee am kublaana ngee mag ñi ne ko Mbàkke ñaari baati wala bu sañal nga firinu ko sëriñ Fall ni leen am koof mooy ku dem si làmba ji daaneel ñëpp te kenn ñi meetu laa dékki loxo mooy sëriñ Saaliw may dem ñu ne ko am kublaan mu ne waxtu sedd ni ginaar di wàccee ay laafam dugal ay cuujam yépp si biir ba benn tumranke sa laa jamono ngi ñëw dee ko def yoonu sëñ Bàmba yépp ku ne xam na ni Cheikh Saaliw Mbàkke eggal na si
as-saalih allasi yukammilu al amal mooy ki matal mbir yi mooy ki mbëcc si waa kër Cheikhul Khadim xissa bii 2004 bi sëñ Murtala wàccee ma dem Touba am fay fon sa jànnatu jëmm ja ko doon waxtaanee ak sëñ Xaadim mi maa ngi toog keroog muy wax ne sëriñ daam njëgën sa kees di sëtu alhaaji ahmad baro njëgën di mu xaddam bu mag waxtu gàmm daa jóge kees dem got di siyaar Cheikh Saliou Mbacke jamonoy yami egg jamonoy xiwlu la nee na ñu teg cerey ndawal sëriñ Saliou raxasu wax mu xaddam boobu ne ko raxasul nee na mu raxasu waaye nee daa yóbbaale ab reggaay nag da see lax loxoom rek lékkul bawul di cof sëñ Saliou xool ko ba gis ko sa laaw xiwlul te loo bëgg fas ko si sëñ daam ni ko Mbàkke bokk ma bokk ak ku toll yow doomi borom Tubaa ci ndab muy tibbuy sax maa ngi ñaan saa borom defal ma si njéggal ndax am nañ ku bokk ak ñoom ci ndab doo dem sawara am na ku nuyoo ñoom doo dem sawara am nañ ku sol seen mbubb doo dem sawara loolu kenn jiitu sëriñ Tubaa Cheikh Saliou Mbàkke borom cant ak ngërëm sëriñ Saalih ni ko xiwlu te loo bëgg fas ko si nee na mu ni ko Mbàkke maa ngi siy fas saa borom defal ma njéggal sëñ Saliou mu salaa sëñ daaw xiinul taba yooyu nga wax salaa man Saliou mii rus naa ko jamonoon teeg man bëgg ma ci sa xol lu néew ëllëg ngay dee di dem sawara ku jamonoon teeg man bëgg ko sa xol moo tax bi mu toogee ci xilaafa gi 90 bokk na sa waxtaana wu jëkk ni naan ma jox ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Tuubaa doon def ci mag ñi dal ne sa laaw doon te yéewu ma kon ma barkeeloo ko si loolu nag damay faral di wax loolu pikiru baatin la ñanu fa jox sëriñ bi seen i jëmm ne fa ak ndaw ñu bari ñoo xam ne sax ña nga sa seen kër yi way jur waaye seen i xol la Cheikh Saliou Mbacke pikiru baatin ndax boo xoolee la jiit sëriñ Saliou yëngu bii ndaw ñi amal mag ñee ko doon def waaye ndaw la tool ci fukki at ak juróom nangam ñaar fukki at fanweeri at ak dara di yëg sëñ Touba di dund sëñ Touba yor melokaan woo xam ne koo gis dang naa daara ji mu yaroo ku ko tërbiya te génnul ëttu baayam loolu ci kayuk Cheikh Saliou Mbacke borom cant ak ngërëm la amee tey kuréel gay jim jenge fii rek fu mu mën a doon buñ sa tàggatoo dëgg ba dégg daaj téye air ba tey ñoo kuréel ga ne Daaru Muxti ak Tuubaa njëreem mën na noo sànnante ay mbaat ci wàllum jàng xasida loolu si kayuk sëriñ Saliou Mbacke la amee dongay di dund sëriñ bi di sol ay baalaat di sol ay son bu di takk ay moxtume di dund Cheikhul Khadim li ñuy wax yenkeeweel nga xam ne loolu yenkeeweel xam-xamu bët la boo xam ne yàllaa koy yor si dënn góor loo xam ni sa waajur moo la war a na fitnaal si gala si force la si mu la sab sëriñ laaj la di la tërbiya nga toog fa nga ne di moo jenn daara joxewul la laajunu la nga jëkki-jëkki yëg sëñ Tuubaa yëgin woo xam ne di durus xasida sëñ Tuubaa yi di ko mokkal ñaata doo ngaa mokkal jaalibatul maraqib géeju si xasiday sëriñ bi di ko mokkal di ko tari am ci ab yëg-yëg boo xam ne doy na waar boo tuddee sëriñ Saliou ndaw ñëpp tàqaliko seen sago te bari na yoo xam sax gisudu ko ci saayir loolu jagleeg Cheikh Saliou Mbacke la Xaadim Rasul muy koo xam ne waxtu nawet bu nu taaleeb làmp noonu ngay gisee gunóor yi wër ko duñ mën a dem buy door a tooy roogu nam ma taxe rek amoo sago Cheikh Saliou Mbacke noonu nga mel ci moom 91 bi muy sañ ci Xelkom booba mu ngi ci juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn di doomi Sëriñ Touba di xalifa Sëriñ Touba bu soxla woon ay milliards bés bu ne lim bu mu soxla ko yeex doo sa bokk waaye Sëriñ Touba noonu na tërbiya gi may tërbiya góor ñi di leen eggali seen borom jagleel naa ko Cheikh Saliou Mbacke moo tax mu sañ ci Xelkom gor ko 40 kilomètres yu carré def fa fukki daara ak juróom 90 dem nan yoon woo xam ne Baye Adama Diagne ma mag mii lan àndal booba sëñ Abo mii xalifa bi tey moom la Alaaji Baara yebal atum 2000 l'an 2000 kere bi ñu ko jubee daara yi Daaru Salaam sëriñ ba daa muñ ne sëñ Abo nu ngeen def ak liggéey bi mu ne ko Mbàkke noo ngi si rek mu ne salaam fii da ñàkk fii ñëw daa wóorut moo tax ma ñëw ànd koo yéen at mooma weer la def Xelkom daara ju mu dem amal fa nganu ñaari fan ba fukki fan ak juróom di fukki daara yi juróom di weer moom sëriñ Saliou nga xam ne loolu tërbiya gi muy tërbiya góor ñi am na loo xam ni am na ci bàkkaar yoo xam ne jullee koor ak dara du ko tàqaleeg borom du ñaqal borom ngërëmul yàlla moo tax daana wax ne bu ma leeral ne ñëpp teg na seenu tànk Xelkom duutuma ko woote moom Sëriñ Saliou kon loolu bokk na ci jagley Cheikh Saliou Mbacke di borom yërmande Sëriñ Saliou daana jëkk baa mu ne sallaaw ku dul yàlla mi bind jaam ñi ëppoo ma si ñoom yërmande daana yor kurusam gannaaw toog san
wax gaa yi ni leen ubbi leen bunt yi ñëpp ñëw salaam sëñ Tuubaa rek leen fi andi damaa ñoo bokk luñ bëgg sëñ Tuubaa rek leen fi andi boobaa kurusam la yor di joxe loxo waaye gaa yi ni kër kër ni képp wër ko mu ne cundum si seen biir moom Sëriñ Saliou yërmandeem jooju bu ngeen seetloo bi muy door a toog vidéo yaa ngi fi bari li ëppoon si li mu doon ñaane si yi muy tari ñu koy dégg mooy rabbi maestra ngir irham jami'al waraa jooju rek bëgg ñëpp mucc moom Sëriñ Saliou Mbacke rabbi maestra bokk na si li ëpp lu mu doon ñaane xeeti ñaane nam wow nga xam ba teflee ban kii dal di tàllalaat loxo ñu ne tàllal leen ñetti yoon da koy faral di def lépp di yërmande kese moom Sëriñ Saliou toog na sax am ko daanu murit yi soom ko di ko najaka kërti kërti sëriñ bi ni gaañ ngeen ko daroo kaar dal di tuur ay xiiwal ni gaañ ngeen ko nga xam ni noonu la mel si yërmande moom Cheikh Saliou Mbacke gëm sëñ Touba lool wormaal sëñ Touba lool ba si jamonoom sax néew na barab bu mag bii fii ñuy rang di dugg góor ñu jigéen ñi sës si weer bi di raaye ka def yëpp moom ci ginnaaw lay toll du dugg foofu ci ginnaaw rek lay toll ginnaaw miir bi tollale siyaar ngir worma ju wormaal Cheikhul Khadim tur wu mag bi du ko tudd ay gone yu ndaw sax danay romb tudd sëñ Touba rek mu daroo kaala gi tur ay xiiwal gëm sëñ Touba lool wóolu sëñ Touba lool doyloo sëñ Touba lool tey Sëriñ Touba nag moom Sëriñ Saliou ba muy nettali waa Matlabul Fawzayni bi sëñ bi bindee Fawzayni ci kees gii si këram xam ngeen ni daa jéeg Sëriñ Saliou Cuun ndigal mii la ko Sëriñ Cheikh Mbàkkeem sëñ Saliou yeesal boo xam ne ku fa dugg doy na waar keroog bi sëñ Saliou day def Matlabul Fawzayni da leen ni fii la sëñ Ba doon bind xasida gi aare Touba di Matlabul Fawzayni dal ni salaaw fi la sëriñ bi bind ba yàgg gaynde dàq ak njaay àll gi ak ngara la ngara ku ne xam na ni bëñam yi moo gën a guddi baaraam waaye sëñ Touba kenn du moom sëriñ baa ngi jublu penku bind pënd bi dëmmal si ko waaye sëñ bi rëfut yënguwut kerket gi muy def di bind dara sut kuusi ngara gi daw ba fab tànk kanamam gaaj ko si mbaggi Cheikhul Khadim sëñ bi xàmmewul kooku weñ ma tong si kawam gaynde gi ni cuub di déglu sëriñ bi bind ba yàgg fab xalima gi cëpp ci daaji wiccax ngara gi topp joxoñam ba séenatu ko mu dellu sa mbindam ba mu soog ko mu cëppaat ci daa jiw cax gaynde gi topp joxoñam ba séenatu ko Sëriñ Saliou Mbacke sa laa koy làq aar bay aaru rab day doomu aadama du mat a wax dal di daroo kaala gi moom Cheikh Saliou nee na koy làq bay làqu rab doomu aadama du mat a wax kon loolu lépp lam sa jublu mooy gën a dëgëral suñ kóolite Cheikhul Khadim alxuraan nii liggéey na si liggéey bu kenn musta liggéey si alxuraan fukki junni dongaa ñaari jaar ci loxoom mennum Cheikh Saliou Mbacke si tër bi maam Thierno Dóoru mën naan doon na ko leeral ku ne mu andi la nga tërbiya ba ñëw si Cheikh Saliou Mbacke ni loolu moom la ko Cheikhul Khadim borom yoon wi jagleel moom Sëriñ Saliou ñaata yoon la daa wàccalu alxuraan defare bernde jàngulu xasida moom Sëriñ Saliou xasida yi ba mu xëtagul gaañaa ci leeral lu bari si daaray got ji daaj bi moo daa toogal boppam di giida gaay di leen wax nii la su koy defee air bi mu koy xàjjal boppam moom Sëriñ Saliou Mbacke ak taalibeem dund gi mu ko dund doy na waar ci doomi borom Tuubaa nee na daa génn si buur di doxantu xaw a gëlëm ci saayir fàtte këram gis magum taalibe mu toog mu ne ko daay laajte kër Saliou Mbacke kooku jóg fas yéene jëf leen teg moom ni ko dal ni sëñ Saliou nga koy sàllal dal di tàng te mooma nee na daa def kaal ak naar muuru ba koo xàmmeewu mu si muuñ di ko nettalil boppam di ree moom Sëriñ Saliou ni ko kon nag Sëriñ Saliou nga xam ne xool ni mu woyofale boppam nga xam ne nag boo ko xool rek Sëriñ Saliou peeg na ko xeeti baax yépp xeeti ngëneel yépp daje na si moom ba ci atam yu mujj gis ngeen jumaa ji mbaar yi mu fi defan bu nuy siyaar màggal nee na daa yërëm nit ñi si naaj bi nii rang gis nga mbaal yooyu ñu kuule woon nga xam ne bunt bu ne am na mbaar mooy duggee sa territoire tëli ba sa biir jumaa ji nga xam ne bu àllaa ji toogee te ni defaraat di leeralaat yaatal si lañ ko dindiwaat waaye ku ne gis na mbaar yooyu nga xam ne loolu lépp Sëriñ Saliou Mbacke yërmandeem la si bindeef man mii ay yoon toog naa jotaayam da ngay gis ko nuyoo aw ñaar fukki dërëm aw fasetom ñaar fukk mu def ko si poosub dara ji gunge ko ba mu egg nga gis ko nuyu woole aw 100000 bu sa loxo te xàññi koo mu bàyyi mu wadd du ko def si poosam du ko def dara gis boo seetloo di nga gis ni addee ji nga ko jox daana ko def ñetti xaaj am na lu mel ni keesu warga ne feetam léeg-léeg nga jox ko dara mu ni ko mupp si kees gi léeg-léeg nga jox ko dara ak lu mu néew néew mu def ko poos gunge ko ba mu egg léeg-léeg lim bu bari du ko jéem a téye du ko def ci poos du ko def ci kees bu sa loxoy te xàññi muy wàcc mu wadd amul soxla nga xam ne xool settee googu moom Sëriñ Saliou xam gi mu xam kumpa li si biir moom sëriñ bi sëriñ bii ànd na fa di ko siyaar si yoon woo xam ne bi gaa ñi ñëwee dañ ni sëñ Xaadim day yokkul féeteeg jumaa ji li ñu jublu mooy nin toogee wan ginnaaw mbaar moomu si xay gi mu bees moomu ñu arrière
ñu andi góor gu sol daraayum gome dugal ko diggante sëñ Xaadim ak fi sëñ Saaliw ubbee maa nga sa jotaay ba kera lan doon siyaare sëñ bi man mii maa ko yor muy sa liggéey bi sëñ Saaliw woote woon ne joxe bi daa jiitu laaj bi waaye li si waay joxe ñu defal la ko si kera bi góor gi toogee nun ñi yëpp ñu bëgg a yëngu sëñ bi daa geesu fittaxonu noppi loonu ñu ni cel waaye bi sëñ Saaliw bi ne ki cet bunt bi nun ñëpp ñu maa sa jaayu nag ndax ku ko gis rek amoo sago nun ñëpp a yëngu keroog muy def definam yooyu góor ga dal ni ñokket bay jox sëñ bi loxo sëñ Saaliw bank loxoom booba dem na ba màgge ba loxo bi du def nii ak a def da koy teg ci benn barab nga si laal sa loxo rek waaye keroog góor googu ñu doxal diggam ak sëriñ bi mu ne ñokket bëgg a laal loxo sëñ Saaliw sëñ bi daa fab loxoom def ci dënnam góor ga dellu eggaat suuf nun ñëpp kenn ku ne am looy yëg mu dellu tegaat loxo bi góor gi ne ñokket sëñ bi defaat loxo bi nee na fi jóg góor gi moom moo jógal boppam far sëñ bi ne gees yem ci sëñ Xaadim dal di muñ tàllal ko loxo bi noo ngi toog keroog fii la xewe keroog sëriñ bi nuyu ko sëñ Saaliw di fab takki gura par ñaari kilo bu fabee ci loxoom jox sëñ Xaadim jox sëñ laat jox ma ëmb ba muy ñetti yoon juróom benn kilo yu gura sëñ Saaliw waxanteeg moom loo xam ne nun ñi déggunu wax ga waaye daa wax sëñ bi ni ko da leen na leen gaa yi ubbi ngeen wër ba fekk ko sa biir bañ a ne si mbaar mi ba sëñ bi génne leen sëñ bi de loolu la yéene waaye xam naa loolu du yomb ndax xatuk barab bi kon sëñ Mourou Bousso am nga tawfeex ci loolu yi ngay wooteel sëriñ bi ak sëriñ bi seere jitaay bi kon daal xam naa ci tënk day guddi te doon lu ñëpp bokk waaye ñu fàttalee jëm ji tedd jooju di sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke Xaadim Rasul amut sago ci sëriñ bi damay wax ne sëñ Saliou Mbacke benn càppaaculi rek la ci jamono koo xam ne kenn mus na gis ko taxaw takk ndiggam di ko upp sëñ Saliou deesu ko upp néegam di fat amuti wanti loo du naan galaas ah nga xam ne kenn du moom sëriñ Saliou Mbacke li ëpp kaalaam gi ak lafu dara moom lay fompoo kaala gi ak lafu dara bi bu ne jàng xasida ñaq bi ak rangoo ji day booloo doo ko xàmmee moom sëriñ Saliou kii mooy Cheikh Saliou Mbacke donga yi liggéey na si liggéey boo xam ne bu guddi gi musaa tori muy jógal boppam di teggataka defaraka xàjjale nga xam ne moom guddi mooy bëccëgam sëriñ Saliou mooy ne si donga yi ko war moroom ma mu teggale di defar bu dee ku dëgër koo xam ne koy tuur ndox la sax kami woone ko defar ko da ko naa fayal lamp bi sutural ko ngir bëggul ay moroomam yeew di ko gis ni kii moo tuural ndox bii xool jooju war ma ak jooju sutura ku koy defal ak tuut tànk Cheikh Saliou Mbacke kenn du moom fii la ne si war ma mus naa ànd ak magam ji sëñ Abdou Lahad muy siyaar baraba ku tedd ki sëñ Saliou sëñ Abdou Lahad mu sukk si ginnaaw sëñ Abdou Lahad geesu ni ko fasal mu ne ko sa laa ëmma lu may fas sama pas-pas ak sa biir pas-pas nga xam ne noonu la doxe lu mu sa liggéey si xel koom ak la jiitu ba si atam yu mujj ñii mu bokkal sëñ Touba am na ci nettalikat yi koo xam ne moom la sëriñ bi yónni woon limba nee na am na boo xam ne malet bu def téeméeri million la ko jox ni ko yëg ko sëñ Mourtala mii waaye sëñ Mourtala moom nee na bu ñu joxe ba egg da sala nii leen ko yàlla gis na ko rek lay wax nii leen ko yàlla gis na ko nga xam ne ñoom seenug jaxasoo ak seenug rafetal ak seenug bennoo doomi sëriñ Touba yi bu si ñëpp royal àdduna ak àllaaxira jag kon nag Cheikh Saliou Mbacke mi ngi noonu di jëmm joo xam ne tey sant gi nga koy sant day du asar ndax sang yu tedd yi ñu dendal day yëg-yëg bi nga am sëriñ Saliou yaakaar naa ñoom seen lépp Cheikh Saliou Mbacke la nun ñii ñëpp suñ lépp Cheikh Saliou Mbacke la mooy doomi borom Tuubaa jën jamonoon teel noonu ndaw ñii miinan ay jitaayam ak i barabam di dem Xelkom nga xam ne fi mu ne Xelkom xoli murit yi daa des ci Xelkom ngir bëggun am ci sëriñ Saliou Mbacke kon barikàlla santees na bu baax sëñ Mour di ñaan nga daje ceeg tawféexi Cheikh Saliou Mbacke ji ci barkeb Cheikh Baara Gaye sëriñ Saliou kat mun dañ saa yàgg amub cër ndax lu jiitu muy doonu xalifa jamono Sëñ Blaat wax naa ko ba tàyyi Moussa Ndiaye mii jaay jënd doomi bàyyi Thierno Ndiaye man moo mën a tëli ndax daa jég daa am ñi siy wax ay wax ma dem laaj Moussa Ndiaye ni ko man du may dugg daa koy xam te am na ma sa duggee du ma arrière ndax daa am koo xam day wet-wetal ni jàpp nañ daal sëñ Saliou musta fekkee fu ñuy julleem ne te koo kilifa la ma ne ko bu ko tegee si ak fii rek jikko ju doy waar na xam fa mu koy jëme waaye sunu waaj moom bu sa duggee ay taaxam tëj ndax man am na du ma sa laaj ndigal daay sóob moom def leen te ba sëñ bi dégg ma dem ba sa Moussa Ndiaye laaj ko ni ko lii nuy wax nam demee mun ma man mii la sama yaay faatu wan kër Baay Cheikh Daaru Mbub la sange soxna si nee na ban waajee war ko yóbbu Tuubaa yëg ni sëñ Saliou day ñëw loolu jamono Sëñ Blaat bi mu fi war a def kër gi la nee na ñu ne ginnaaw sëñ Saliou Mbacke day ñëw pir suba kay te dem Tuubaa yomb nan denc nii bu xëyee taxawal na ko ba nu xëyee sang ko tëral
sëñ Saaliw Mbàkke génn taxaw Moussa Ndiaye nee na sama yaay Faatu maa ngi taxaw kilifa yu gox bi yépp na fa sëñ Cheikh Law Set di ruusaanu ne sa ginnaaw ndax moom ku ne gis na ni dara jaag dara gis sa dara gisul boppam sa ginnaaw la ne sëñ Saaliw Mbàkke dal ne ana sëñ Cheikh Law Set ñu dem ni ko sëñ bee lay woo mu yuugaalu ñëw ci kanam sëñ Saaliw sa laaw jox naa la ndigal nga taxawee ko sëñ Cheikh di gàntal sëñ Saaliw ko sa laaw am nga si ndigal taxaw ko te bu ëllëgee ku fi bàyyi ko na nga ko taxaw sa laaw yow de koo julee saa borom jéggal ko loolu Cheikh Saaliw Mbàkke ko wax moo tax Baye Thierno Ndiaye diirub sëñ Cheikh di fi ne fu mu dajee teeg moom pire mbooloo lu mën a xew danaa fi wu si kanamam ni ko gay jullee ma danaa daan ci kanam ni ko gis ni ko salaam mii nunu jullee kat ku fi bàyyi kowul jullee ma la koy wax kon loolu yàgg na noo amul cër sëriñ Sall te booba sëñ laata fi ne ba sëñ Abdou Khadir dem mu door a doon borom Touba ñu dellu amaat si nag cër bii ñu si am ba si bi muy woote Xelkom sëñ Moustapha am sëñ Basiiru di magi sëñ Muntaxa sëñ Cheikh Abdou Latif la daa yónni sëñ Cheikh Law Set di ko àbb taalibeem yi nun yàgg na noo dem Xelkom te booba waa Ngayeen sax amuñu si aw sas sëñ Moustapha Basiiru moo daa àbb sëñ Cheikh Law Set mbooloom Cheikh Baara Gay ba bi fi sëñ Cheikh Law Set bàyyi ko sëñ Xaadim mii sëriñ bi àbb na ko mbooloom ñu dem dajale sëriñ Saliou Touré sëñ Saliou Touré moo ko àbb mbooloom sëñ laat jiite nu am nan fa diir booba yëf yi yombut booba yaakaar naa boo jëfandikoo ci seet ci ngoon bala ngaa jëfandikoo waxtu waa delsi ab dajale bu tar ci Xelkom ji kon loola bu dee dox ba tey ñu am tawféexi nag sëriñ Cheikh di jox sëñ Xaadim mii aw sas ci Xelkom mu ànd ko njabootu sëñ Baara Gay gépp ay magam ak rakkam ak ñëpp nga xam ne sëriñ bii day wax ne lu ko waaye mën a defal day baax na waaye la ko gënal mooy bu ko sëñ bi joxee sas Xelkom ku ànd ak moom ba mu am sa ndam looloo ko gënal lu ko waaye mën a defal kon xam gum xam sëriñ Saaliw Mbàkke mi borom tool yi moo waral loolee ba tey dugub ji ñuy defi cere naka noonu ba ren ji 6 tonnes te daana ko ren 6 tonnes la ko sëñ Cheikh jox ñu war koo defi cere yaakaar naa liggéey ba war naa cate fi mu ne kon nag sëñ Mudu yëf yi du asaar danoo amul kër sëñ Saaliw te bokk si biir kër sëñ Saaliw kon boo soppee sëriñ Saaliw fi taru yaar ngémmel nga da nga dajeeg tawfiix sëriñ Saaliw waaye nag dajeeg tawfiix sëñ Xaadim Gay moom sëñ Cheikh Law Set kon kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon ni nan ko jiital rek bu ko defee li si des nag dana ko mëttalil boppam ñépp dégg ko waaye kon mbir maa ngi noonu sëñ Modou sëñ Assane Diouf jërëjëf ci njàng mi ak bokk yi fi teew yépp yëf yi daal ma ngi nii nan laxasu nun ñépp rek xam ne nun amul lu dul taalibe amul lu dul ak taalibe te am na lu sëriñ bi nag du ko waxal boppam ku yàlla dogal nga am kilifa bu ne sa la mu war a ne jàpp ko te bu ko booleeg dara di jëfee ndigalam di bàyyi tereem koo def di nga am ndamul àddina ak àllaaxira kilifa nag mënta ñàkk kon kenn ku ne bu la yàlla joxee kilifa gu mat la mu doon man ngaa maslaa ku ne waaye kooke nag bu ko yemaleeg lenn na su ko bàyyiwaat xel te fexe ba ne ci ak bëggam mooy bëgg yàlla yonent bi ak Sëriñ Tuubaa la muy bañ la yàlla yonent bi ak Sëriñ Tuubaa bañ ak taalibe lu ni mel amut lu ni riise ni amut bu nu demee ba sëriñ jiite mu mag mi daa tukki moo ma mos a wax ni ma àlli topp nun de Italie ga nekk Rome nga mooy capitalu chrétien yi si àdduna bi yëpp Italie nee na labbe bu mag bay jamono moo ne moom gis na ci li ko yàlla may bindum sëñ Tuubaa mii leer yi ni muy doxe si jaww ji gis na leer yi xasida yi sëñ Tuubaa murit ya jàng sa Rome Italie gis na ni muy aara réew mi ak ni mu mel mu ni daa bëgg seen église ba gën a mag murit ya taab fa jàng jës boog ma waaxi boog mu xaddimaat bu demee ba ñooñ bokk dine sàkk lu mel noonu kon mooy li sëñ Xaadim di wax ni xasida moom fu mu ne mucc akuk yokk yaar yi mu bëgg a fay am ku mucc yokk kay sa aajo faju na mucc akuk yokk loolu daayira Daaru Ture la ko waxoon ak màggal kon nag alhamdulilah ba nga xamee ni dëkk sañu xoon yépp maata nañ fenn fu ne ay kuréel lañ fa xasida yi sëñ Tuubaa yaa ngi jolli koo gis ni fu mu yaroo Tuubaa mbaa Njaaréem mbaa daara jum yaroo seen melokaan yi nu mel amut nag si jàpp te bañ koo booleeg dara suñ taalibe gii buñ ko rax buñ ko booleeg dara nanu sëñ Tuubaa jaral yuuxu nanu jaral cigarette nanu jaral joxe alal waaye lu du sëñ bi nag nan si maandu ba mu nu jaral leen damay wax ni bisub Tabaski kat bu ndaween yi defee seen yëf yi ndaween ba naana añ bi naaj ndax lakk baak yooye ñaagu mbaxal ba desan sa reeru biir ko ne boo ko xëlamtoo amu si soxla ku mu sëñ Tuubaa nag ci it nga ne bisub Tabaski nga ne kon faa la woon ñaagu mbaxal bu fanaan biig mooy damay junj rek kon nag jàpp sunu taalibe ndax seen bàyyilaat yi ak mbubb yu mag yi ko sol dem ba sa tubaab ya ñoo xam ne kii taalibe sëñ Tuubaa la sëñ Cheikh Law Set moo ko daa nettali di sa ree nee na àlli kat sëñ Mudu Saa dan ko mos di teeru si pir am murit mu takk am jël góor gu takk am jël teel a xëy ci saxaaru suba fekk sëñ Mudu saxaaru ngoon lay ñëw nee na bi saxaaru suba taxawee ak tubaab wàcce sa
daal di gis góor gi ni ko murit bi sa sëriñ bi